mbokk koñ bi ñi dem jàkk ja ak ñi dem juma tey ñu ngi leen di nuyu di leen yëgal ne cas bu chef de quartier bu war a traité tey mooy cas bi nga xamante ne dafa am solo cas bi nag tey sàcc la tubaab bi naan ko vol qualifié de mouton sàccu xar la mbokk yi sàcc xar commencé na xaw ma nu mu demee noonu bëye ci topp wala ginaar waaye sàcc nañ xar en tout cas. hey Pathé Gueweli. waaw délégué la wax. kañ nga tëju sa gémmiñu bi. jëlal chef de quartier chef suprême du quartier chef de maison doxalal. asalaamaaleykum mbokk lii ku ma fayu nuyu na la ku ma fayu lu ma su ma yoon nekku ci salaamaaleykum muy hey borom kopati bi yow nan nga tudda. waa asalaamaaleykum chef de quartier ginnaaw bi ma la nuyoo. hey laajuma la waxali sa tur yi nga tëju sa gémmiñ kan moo tax nga def explication. man Baye Cheikh laa tudd. Baye Cheikh yi nga ne kii lu mu defu yow. chef de quartier man bay dundee laa tabaski bi mu jàllee laa commencé dajale pour mën a matal lu ma jëndee xar balaa tabaskee delsi keroog nag laa dem daral jënd sama kuy bu mag ñëw takk ko sama buntu kër. Baye Cheikh yow góoru bu mun a nettali nga góoru du bëri wax li nga wax nii laajuma la ko laa def lan moo tax nga indi ko moo bugg nga tax nga dem Fuuta nga juga Kédougou nga jaar Kusanaar nga wax waali direct. chef de quartier kii damaa jënd sama xar mu sàcc ko. xoole nga lii lu mu yombee nga bugg a dugg si taatu gaynde bi nga fëlee su nopp ñayu bi nga dugg si pukkataanu golo bi nga jaaru fii si kaw segg bi du gaaw. chef de quartier waxul dëgg de man dama sàcc tout sauf ça. ya chef de quartier comment passe. kër gi dafa am ay dëmm ay jinne yu door te kenn du leen gis ay dëmm lañu ay dëmm. gisi nga boo noppiwul dina la rayu nga deewu fii yaa nga man di xamoo ku la dóor xamoo fu dóor bi jóge xamuloo fu dóor bi jóge noppil. man dew ma dee man dew ma chef de quartier man du ma mandey dinaa suus ba du ma mandey. yow nga la mandi nga ma mandi nga sàcc kalu jàmbur nga ñëw fii nga ne mandiwul yow mandi na. sàccu ma ko de sàccu ma ko dama xëy takk benn joint yor sama kaasu café di doxantu ba pare ma ay sàcc. hey Pathé Gueweli yow nga yabu man lana bon nga indi ma fii nii man ma atte nit bu conscient ngooli nit mu wax la nga tontu nga indi ma oo nga gees maa ni boo xam ne boo waxee Kaolack mu ne la Jurbel gis nga ñaar ñi danga ko yóbbu ci commissaire bi fële wala si police yi Sicap Mbao bi fële nga rek la ko foofu. chef de quartier loolu du yoon de li nga def du dëgg du yoon. ay chef de quartier mën naa dem ma seey. hey demali sa yoon yow wax kam nga ne danga man ni nga wax duma la téye eca demala génneelu suma kër. sàcc bi yóbbu na sama téléphone yow. jàppale hey jàppali doomi kañe bi sàcc na ka ko jàppale jee